Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner بفيك يا الله ووقت المغرب وقت تمس وهي كمان صلاة الشاهد موتل أجتاو يعني دفا جبل الحاضر أجتاو يعني دفا جبل أن المسافر لك أجتكو لا يقصرها بكو واني ويصلي هذا لك جبل كصلاة الحاضر لك جبل أجتاو فوقتها وقت ورود شمس وشهر جنتوا فإذا توارت ديم ستر يمرك من جنتوا بالحجاب كيراي لا وجبتكم ورنا كل صحنا الصلاة تلك لا تأخر ديف كويخ tiis moom nee na daf koy wooye jullit ak teew maanaam jullit ku demul fenn moo tax def na ko wooye salaatu shahid jullit ku demul fenn ndax wane ne ka dem fenn tukki ak ka demul fenn ñooy mooy kenn du ko ci wàññi dañ koy julli rek ba mat ñetti rakka muxtaaram mi ngi tàmbalee bu jant bi soxee bu wër rek foofu la muxtaaram tàmbalee dana dem nag ba shafaq faddu shafaq mooy xonq-xonq yi nga xam ne moo desoon ci fi jant bi sooy bu demee baraaf foofa la mu xaantu bi si yam am nañu koy tolloo nag ci fi jant bi sooyee nga toog fi jur boo xam ne mënees na fee waaj noor dafi nga xaantu julli si ñetti rakk rek daal ne comme muxtaar daal lay jeex am nañu koy tolloolee noonu waaye muxtaar moom daa gàtt daal wala sa laxaat di ko ñeel illa waxtu bari waxtu waaxit mu du wen daa ko axaroo def ko yeex xam fu walis ko nee na waxtoom moom daa gàtt walis ko yéexe war nga cee gaaw bala laa raw wa waxtu salaatil xatamati waxtu julli marax wax ya moom salaatu sijaay mooy julli gee te wa hada ismiyatul awla moo gën a yeewee bi xaa ci moom nag xay boobatu shafaqi mooy fàddu shafaq génneen daañu ko wax salaatul xatamati waaye na nga wooyee ko salaatul sijaay moo gën ndax loolu la ko Alxuraan tuddee moom mi ngi tàmbalee ci bu shafaq fàddoo mooy bu xonq-xonq yi raafee tax mën naa la wa shafaq alxamra bi mooy xonq-xonq ba albaqiyatu yi aji des fi maxribi ci sow min baqaya shuhaahi shamsi ci des yi fi ceeñeeri jant ba fa isaala bi yokkan leen defut fi maxribi ci sow sufrat benn gel-gel wala xamrat bi taajeen benn xonq-xonq faqad wajaba kon war na maanaam kon sax na al waxtu wa wala yunzaru te deful xool wala deful néggadiku ilal bayaa di jëm ci weexeex ba fi maxribi ci sow gée moom nee na xonq-xonq yi nga xam ne mooy des fi jant bi sooyee woon bu demee baraaf ba gisatoo dara ci xonq-xonq gi rek xamal ne kon timis jeex na gée tàmbalee foofu am na weex-weex bi feeñ foofu ci sow na waaye mutta faale xonq-xonq yi bu raafee rek jàppal ne moom gée jot na foofu li muxtaar ma tàmbalee te daalika loolee waxtu la la xaal ñeen ko ila sulusi léegi ba ci sulusi guddi ga min man ca ka nga xam ne yurid dana namm taxiraxa ak yeexee li su ko leen ngir soxla aw xusin wala gànt wala mubaadaratu waaye gaawee ko joxaa ci moom kaw laa moo gën a yegg nee na muxtaaram génn moom dana di xaw a yàgg ndax fa mu dalee mooy boo xonq-xonq ñi raafee ci sow bi dana dem ba boo defoon guddi gi ñetti xaaj benn xaaj ba war a jeex guddi yi ñu tàmbalee fi jant bi sore maanaam buñ ne léegi jant baa ngi so daanaka ji 7h25 ñu noddu salaatu daanaka 6h mooy 10 léegi boo seetlu diggante bi def ko ñetti xaaj rek fu xaaj bi di ko yem rek xamal ne foofu la muxtaarum géema yem waaw guddi bu nekk léegi boo ko defee ñetti xaaj fa xaaj bi jëkk ba jeexee rek wala muxtaarum géeyam loolu nag kon dana nu wuti ndax guddi yi yee day guddi yee gàtt mu ne waaye lu ci mën doon nag nga teel ko julli fa saa si ba ñu door a jot moo ëpp tuyaa ba ni ki boo leen julli si yëpp itam teel leen a julli moo gën wala ba sa ayit an yu axiraha mu yeexe ko ahlul masaajid bi ñooñu jàkk ya xal yi lam tuuti li ci jimaaxi naas ngir taxil nit ñi mu ne waa jàkk yi moom taamu nañu buggee jotee ci bañ a julli fa saa sa xaw ko yeexitut ndax nit ñi bëgg a fekk si mën a fekk si waaye loolu ba tey sukkandikuñ ko li sukkandikoo rek mooy teel ko julli rek ca waxtoom doonte jàkk jële itam bañu préfet def la si am na mu nelaw xam la xaaj ci ak njëkkam maanaam bu fekkee julli nga tiis ba noppi tegee jotewut daañu sip nga tëdd noonu nelaw ndax dañu bañ na nga farale far bañ a julli gee mais sax bu gee jotoon ba noppi moom doo sañ a tëdd nelaw te bañ moo fukk lay yee ñu wax ni mooy julli ko tiis ba noppi tegee jotewut foofu la yem ci rek sip rek nelaw noonu te àgg ci araam
waaye bu fekkoon ne moom geeraaju ba noppi doo sañu tëdd nelaw te bàyyi woo koo xam ne moo lay yee balaa waxtu yaraw xam ne boo naree farale yi mu yee wala xadis si ñu waxtaan ñu xëy suxli ñellu du soxla ba xam ne ci gannaaw gee gannaaw boo jullee gee ba noppi tam dañoo bëgg nga teel a tëdd teel a yeewu ndax nee nañu teel a tëdd teel a yeewu daa bari am ngëneel lool dana tax a neexum xel dana tax a bari wërsëg léegi ñu bañ nag boo jullee gee ba noppi ngay jeexal sa waxtu ci waxtaan yi amul njëriñ ba seetaan yi amul njëriñ ñoo bëgg daal léegi boo nekkul di jàng nekkoo ci lu baax rek nga teel a tëdd ndax nga teel a yeewu lu seetlu nag ne waxtu julli moom léegi am nag jàpp ndal mayees na laa jox at mi ba mat yëpp fukki weer yi jaar bis boo toll rek xam waxtu woo ci julli juróom nga xam ne kon boo yoree montor rek bu daal di jàpp di du aajoo ngay xool takk ndeer yeeg asamaan seeg dara. bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah ngeen di bës fii ñu bind s'abonné bi fiika ya Allah